positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw na leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi mais bii. waaw weddi gis bokku ci. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. ayca jërëjëf mbokk yi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo ngeen ci ñaari sites yi muy Lutte Motivation ak Thioker TV mu nekk ñaari sites yi nga xamante ni ñaari sites yu am doole lañ ci li nga xamante ni mooy làmb waaye mbokk yi di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér la également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw ñoo ngi leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ni mooy seen activité waaye mbokk yi tamit di ñaanal réew mi jàmm tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Pikine seet si ambu Pikine seet si kenn koo xamante ne mooy liggéey lu am solo ci làmb muy am bu ne am xel yi day dem ci ki nga xamante ne mooy Boy Niang waaye démb dañoo toog ci ba benn heure bi ñu dégg ni combat bi nga xamante ne moo doxoon ci Boy Niang ak Reug Reug boobu combat du mën a am le 1er janvier incha allah parce que Boy Niang dafa blessé moo tax ñu seet si ki nga xamante ne mooy am moo génn indi ñu si ay leeral yi nga xamante ni gars yi xamuñu ko woon dama koy baax mu nuyoo ngeen bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan am maa ngi lay siyaar di la jox sa wàcc Alaaji Xalil maa ngi lay delloo ziar di la jox sa wàcc waay di la nuyu bu baax a baax di nuyu ki nga xam ne mooy xës di caméraman Lutte Motivation di nuyu Jara di caméraman ki nga xam ne mooy Thioker TV di la nuyu tamit yaa ngi liggéey am solo fa la weex rek chaque jour liggéey day ëpp solo wax amam solo jëf moo ëpp solo ko wax te yow yaa ngi jëf nekk si yoon bi di bay sa waar di la nuyu bu baax à part loolu tamit yow sama xarit nga nit ku baax nga nit ku ñàkk ñaan nga di nuyu képp ko am yaa ngi seetaan fii nga xam ne mooy Lutte Motivation ak Thioker TV di leen bëggee bu baax di nuyu sama benn grand bu nga xam ne ñi koy wax turu Amadou depuis Mourtani mu nekk Italie maa ngi koy nuyu mu ngi beeg sama benn grand bu baax si man nekk nit ku ñàkk ñaan maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama benn xarit Yankoba Ndiaye au passage maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu tamit koo xamante ne mooy Lo Siré Lo TV waaw ñi ngeen nga xam ci Matar Lo depuis Angleterre maa ngi koy béggee bu baax di ko nuyu bu baax di nuyu képp xam yaa ngi suivre rek maa lay nuyu Aïcha mbokk yi nuyoo bi am na solo dañu ñëw directement ci li nga xamante ne mooy actualité ñu gisoon ni ki nga xamante ne mooy Boy Niang ak Reug Reug
yàggul dara bu ñu defee face-to-face fi nga xamante ni mooy Côte d'Ivoire. démb ñu dégg ne ki nga xamante ni mooy Boy Niang dafa amee blessure ba dugal na li nga xamante ni mooy médical. yan leeral nga ci mën a indi am. waaw leeral li ma si indi mooy ko li may wax rek boo gisee sànq ba tey ngeen toog di ma xaar maa ngi jégalu tamit si loolu. kon wax rek nit bala ngaa wax da ngay joxe xibaar yu wér te wóor. démb kon ni ko nit ñi déggoon laa ko déggee woon. mais damaa dem jotuwaat information yu wér te wóor ba pare te ni may wax rek bëgguma di wax. ñu ne diw moo wax loo xamante nekkul information yu wér te wóor. dëgg la Boy Niang dafa blessé. waaw dafa blessé moo tax combat mu Reug Reug xamaa dañ koy mujjee dàq ñaari weer si ginnaaw. waaw ndax tey kon may wax rek mbër la bu nga xam ni blessure bi depuis combat am diggante moom Modou Lo la woon préparation diggante moom Modou Lo si la amoon blessure. ku nga xam ne demoon na Europe. gars yi ne ma boo xoolee ñëw nga fii laaj ma ko sax man la sawaay non non Boy Niang blessé wul ñëw nga fii dafa man émission laaj ma si loolu man la blessé wul ku nga xam ne ba mu nekkee Europe doon na fa nekk loo xam ne mooy faju di entraîné waal ba mu fajoo ba pare ne entraînement ba mu ñëwee fii tamit di contact barki démb si la am blessure bi. kon blessure bu yàgg la. blessure bu yàgg la. waaw dafa yeewuwaat rek blessure bu yàgg la. waaw blessure bi nga xam ne Boy Niang dafa am ay kilifa. moom bu doon moom kese mun na bëre quoi wax dëgg yàlla. mais tey kon wax rek nit ki da ngay am ay kilifa am encadrement am staff. staff yi ñoom ñoo réunion seen biir na ko doo mën a bëre. voilà. ay 2 mois ci ginnaaw déggoon nañ coow li Boy Niang dafa blessé ba am waa Pikine ñenn ñi sax génnoon nañ ba di mer ci loolu. ne communication boobu noonu gars yi waruñu ko woon communiquer. parce que gisuñu benn yoon mbër mi ne dafa blessé. gars yi dañoo waxoon Boy Niang dafa blessé moo tax mu dem France di faju ji ak yooyu. non xale yi sax gars yi dañoo comprendre quoi Boy Niang blessure bu sérieux la blessé kon lu may rek préparation contre moom Modou Lo. si la jëlee blessure bi. blessure bu sérieux la woon dem na France nag doon faju. faju na ñëw na di contagaat. ba muy kon nag la jëlee waat ñi nga xam ne blessure bi si la yeewaat. gars yi na ko nag doo mën a bëre kon lu may rek léegi CNG dafa jël ay matukaay si da ngaa blessé wala blessé woo. boo nee da ngaa blessé te blessé woo dañ lay woo ñoom xoolal la seen bopp. pour ñu xam ni doo mën a yàgg combat jàmm ba pare Boy Niang tamit booy xool tamit góor la. combat bi boo xoolee mu ngi ko jël depuis daaw. yàgg na trop tamit. dooy xool combat bi def fu mu toll nii léegi mu def at. kon kay du sagoom tey mu naan nit ñi damaa blessé wala blessé wul ndax ko beex rek Boy Niang amul comme da lay moytu si làmb wala mu lay daw si làmb. mais kon meex rek borom daam ñu may waxal ñoo xamante amuñu dégg-dégg tey amaana mën nañ dégg Boy Niang blessé na ñu naan daa ragal Reug Reug wala nangam ak nangam day baax nag ñuy leeral ndax leeral dafa am solo quoi. tey man am sama téléphone day sonné démb ba léegi message yi daa bari tey mënu ma tey amaana mënu ma jël mënu ma toog tontu ñëpp mënu ma wuy téléphone ñëpp da bay xool su woolee yéen may woo téléphone am ñu may woo tey mënu ma wuy ñëpp téléphone mënu ma vocal ñëpp tamit mais tey su ma waxee sur internet bi ñëpp mu nekk seetaan waaw tey bu ma dugalee lien bi sama statut rek tey ku bëgg ay information bu wér te wóor mu nga ko am waaw mais xaaroon nga Boy Niang dugal médical am non mosuma ko xaar waaw sérieusement nag wax dëgg yàlla ba démb su guddi ba ma ko déggee barke alxuraanu karim mosuma ko foog quoi ak coow li nga doon dégg ak coow li ma doon dégg yëpp mosuma ko dégg barke say ginnaaw Muhammad ku dee ak sa bàmmeel ko li wax rek benn instant tamit da ngay xam ni tamit Boy Niang tamit jàmbaar la c'est la première fois man boog ba ma nee am ba léegi ma gis ñu ne Boy Niang day bëre daa am blessure waaw mais du yàgg dara le 1er janvier ñëw 2 semaines incha allah ñu gis ni combat bu toll nii yàqu loolu lan la mën a def ci làmb ak ki nga xamante ne mooy promoteur. non neexul si promoteur doo si làmb si promoteur. da tey nit mënul jël ay millions investir ko si làmb nit mënul jël ay moyens def ko investir ko si benn takkusaan boo xamante ñu dem ba si biir 2 semaines des. mbëru blessé loolu tamit neexul si xol. neexul tamit si amateur yi doon xaar Reug Reug la la mënee Boy Niang la la mënee. neexul tamit neexul si kenn. wax dëgg yàlla moom. waaw. mais gars yi duñ jàpp waa Thiaroye duñ jàpp ni wala mbër mi di Reug Reug est-ce que du jàpp ni Boy Niang li mu def nii xam nga tappale la wala leneen la wala dafa jekkuwul ci li nga xamante ne mooy làmb ji wala. am nga xale yi benn wax laa lay wax pour nga dégg ma. làmb laa la làmb. waaw amul benn sëriñ bu naan la mbër bi jekk na ay saa yu toll nii pour ñu bëre nañuy baal seen xel yi. xam nga boo xoolee Balla Gaye mi ngi dégager benn communication nee làmb entraînement liggéey. waaw. chaque jour sëriñ juum affaire bu ñu jël affaire teg ko si base naan ay est-ce que sëriñ bi du ko ay jekk nga wala jekk affaire bi amul sëriñ yi secret làmb liggéey la waaw da ngay liggéey ñëw ak santé nga ñëw taxaw bëre mais affaire du ay affaire sëriñ ak yii waaw affaire yi damay laaj bu doon sëriñ la waaw léegi on passe à ça fi laay profité Abou Sefa sëriñ yi koy ñaanal la ma doon waxuñu ko làmb ji day yàqu voilà dama si profité pour waxaale Abou Sefa waaw yoram nekk si waaw non yoram nekk na si kay sama xarit la Abou Sefa lam moo tax moom génn mu muy génn na xam naa koy daan la moo tax mënul taxaw osé noo xam naa ne làmb ji du am. daan loo xam non déglu rek Abou Sefa dana làmb ji dóor mu daan la. ku gis dóor mu daan mën a gis làmb ji yàqu.
non déglul dama ne ku gis làmb bu yàqu. mën a ku gis tóor mu daanu mën a gis làmb ju yàqu bu gaa yi foowee seen xel yi Sénégal bu gaa yi foowee seen xel yi man mii di wax ak yow. barki alxuraanu karim billaahi wallaahi tolle xam naa ay kilifa yu bëri yoo xam ne dañ may wax si ay làmb. mais tey nit bul jàpp lu ñu la wax rek moo war a am. abu sama xarit la. mais kon rek tey boo taxawee nga ne Boy Niang Reug Reug gis naa affaire yi dóor mu daanu la. nga war a mën yow nga war a wax sénégalais yi. gis naa làmb ji du am le 1er janvier. mais am nu ngay communiquer nii est-ce que am yéen jekku ngeen ci làmb ji mystiquement pare woon ngeen mystiquement seen diggante ak Reug Reug parce que Reug Reug ku ko xam nga ci li nga xamante ne mooy. dama laaj keneen ku dul man dem na la. waaw man ay kilifa yi ñaan si làmb laay waxtaanal ku la wax nit. mbër bu la wax na. ay maa jekk ak làmb ji nii ak nii te làmb boobu ñëwagul. waxu loolu am jekk amul. làmb da nga mën a yeew nit jëmale le 1er janvier dañuy waxtaan rek xel mu sell quoi. mënu am ci làmb. waaw ban am si làmb nga naan ma am si làmb. kii nit. waaye nii jëmale làmb jëmale 1er janvier. am gëmoo mystique yow. non. chaque jour sëriñ waxul am chaque jour sëriñ waxul amul. Sénégalais dafa neex a nax. dañuy focus si mystique. làmb dëgg la mystique day taaral. mais làmb lu jiitu làmb. xam nga la ma jiitu si làmb entraînement bu wóor. ok tey mun nga indi mystique. te entraîné woo. ok tey ngay dajante ku mel ni Balla Gaye yow sëriñ ñaan si làmb yow dañu ñaan nga war a dajante ak Balla Gaye wala nga war a dajante ak Modou Lo. yaa ngi Modou Lo ku mën ah dama ne yaa ngi Modou Lo yow xale ku mën. Modou Lo moom mën. ah moom mën. léegi bu la sëriñ ñaan si làmb yow bu la ñaanloo nga dajante ak Modou Lo yaa ngi Modou Lo ku mën. Modou Lo moom mën. waaw léegi kon la moo tax léegi nit ñi bëgg a jël seen moyen bu ko def si sëriñ Mara Modou Lo ngi nii lan la wax léegi man gëmatuma affaire de mystique nangam ak nangam. waaw léegi anamu. mais bu dee côté entraînement bi ngay wax nii. est-ce que Boy Niang pare na carrément. waaw ci li nga xamante ne mooy entraînement. waaw nee naa la. waaw benn wax ma la wax bàyyi woo si xel nee naa la Boy Niang ba mu demee France. waaw dafa nekkoon di faju. kon entraîné wu. déglu ma dafa nekkoon di faju. waaw mu pare di entraîné waat. dafa faju ba pare entraîné booy xoolee xaw na fa def ab diir. mais booy xool kon may xaw na fa def ay diir. mais nee naa la Boy Niang bu mu demee France dafa demoon pour faju ji. comprends nga mais côté ay entraînement Boy Niang pare na yow Boy Niang dafa mën a simiku làmb nga ne parewul ba nii nga gisee fara shooting nga gis nii. non combat bii. non dama naan shooting nga gis nii. Boy Niang pare na wala parewul yow. dañuy waxtaan rek bu dee xam nga athlète quoi yow xam nga athlète yaa ngi yëngu si làmb. waaw Boy Niang mu nga gis mu simeeku foto shooting pare na wala parewul. loolu laa koy laaj. non yow maanaam yow bàyyi naa ko askan bi kon askan bi yéen laa koy laaj. xam nga tey Boy Niang du simeeku mukk nga taxaw naan ay kii nangam ak nangam wala nangam ak nangam. maanaam ko li may rek. entraînement ku ne xam ne Boy Niang entraînement da kaa jël au sérieux. entraînement kenn du ko wax kaay entraîné kenn du ko di. nii ma lay waxee nii li may waxee yow nii laa. Boy Niang mi ngi doon contact gi laa la wax. barki Seydina Mohamed mi ngi doon contact gi. mais Boy Niang ci lan la blessé. waaw du ma tudd si lan la blessé. ci loxo wala ci. non du ma la ko wax du ma ko tudd. wala ci ndigg wala ci lan. non du ma tudd si lan la blessé mais Boy Niang dafa blessé contact moo yëngalaat blessure am. sur la mais xam nga ko. non xam naa ko du ma ko tudd la ma koy wax. nee naa la. man du ma saf tee micro wax. saful tee micro wax. bala maa wax ba nga ma woowee tey suba la laa la wax. da nga wut information yu leer. doog la wax. waaw ndax yow ma sénégalais bay toog di si écran yi di wax. te lu may wax wóoru ma. wala la la wax ma lool. loolu nga ma wax. xam nga man du ma kii du ma xam nga man yàlla dafa maa dimbal du ma booyu kenn. ma doon du ma dugg rek ma ñëw pare du wax nii non non. lépp lu may wax daf may wóor quoi. li fi amoon. ci diggante Ama Baldé ak Boy Niang ci côté Modou Lo. cette fois-ci est-ce que mënul répété waat ñëwaat biir Pikine parce que gis nañ blessure am na. est-ce que Ama du njëkk a bëreeg Reug Reug laata ki nga xamante ne mooy Boy Niang di bëreeg Reug Reug. Ama kañ lay bëree février. waaw moo Reug Reug kañ la. mois de juin la. ah waaw léegi Boy Niang dana daa 2 mois lañ ko wax day kii waat de. waaw daa 2 mois. daa 2 mois mënu fay bëriwaat daa 2 mois quoi. kañ lay bëriwaat moo Reug Reug nga ni. mois de juin. mois de juin. waaw Boy Niang mën na bëre fii ak mai. waaw damaa jum na mai sax mën na bëre fii avril novembre. dégg maa jum kii nga mën na bëre fii ak avril. mais loolu bu antawul nag bu ci diggante bi bu amaatee. bu yëngatu mën na bëre avril bi 2 mois lañ ko wax muy lay noppal 2 mois mën na bëre avril bi. waaw mën na bëre avril. lamb la rek. lamb la rek. waaw bu gars yi nelaw de lamb la rek. waaw mais le 1er janvier
mënoon nañ xaar lu doy waar ci côté Boy Niang. Khalil. waaw billaahi Reug Reug du daan Boy Niang. nga ne. billaahi Reug Reug du daan Boy Niang. ah billaahi nga wax de. billaahi du daan Boy Niang. foo teg ni Reug Reug du daan Boy Niang. non billaahi du daan Boy Niang. ci mystique nga ko teg wala. bëre Sénégal loo ñu yaakaar mystique la si bëre si xeex si lépp si doole si lépp du daan Boy Niang ba Sëñ Touba. mais da nga bëgg wax Reug Reug daakul bëre Boy Niang. déedéet amul fenn fu mu ko yóbbule si bëre amul fenn fu mu ko yóbbule si xeex amul fenn fu mu ko yóbbule si dara gars yi ñooy focus si mystique nee naa la man du man ku muy focus si ay affaire mystique man làmb gawuma si mystique chaque jour sëriñ nax nit. ñëw nga arène nationale ba taay ñu daaj téere fekk si calendrier. ok ñëw nga arène nationale ba taay mbër indi téeméeri bi teel juróom fukk ñëw ñu daan ko. ñëw nga arène nationale ba taay mbër taxul dara daan. ok waaw kon tey mbër bu mu focus si mystique affaire du mystique liggéey la. ok mais boo déggee gars yi ne combat bi Reug Reug bu dee bëree moo ci ëpp avantage mais bu dee xeex dañ koy bàyyi ak Boy Niang. seen gis-gis ndax Aliou ni koo xamul da ko wooyee maa seen gis-gis ñoom nu ñu gis ñoom seen gis-gis mais ñun seetaan Reug Reug xam ko bu baax du Reug Reug tey maanaam gars yi tey Reug Reug dafa nekk champion du monde ñu bëgg a jël level bi yéegal ko beneen monde. fekk affaire du foofu les éléments li bëri la li kalaaf bi jël la fes jël la loo def daanu la lii pour nga jëlu si dafa yomb. am Boy Niang bu jàppanteeg Reug Reug doo am looy craindre looy tiit. déedéet ñeme naa si teg lu ne say dama boobu ñeme naa si teg lu ne loo xalaat ñeme naa si teg xam nga xam sa waay dafa neex. waaw nit ki nag poni saay gars yi day am ñenn ñoom dañuy umpale. Sénégal ñu si xam Boy Niang bëriwul ñu miin bëreem bëriwul mais ndaanaan kuli fadin la am kàttu bëre. maanaam su ma neexee sax ma ne Boy Niang banque mondiale lu rek la indi mu wecc ko. ab ndaanaan la mais ko lu meex rek président da ngay programme dara suñu borom programme ndogal suñu borom moo koy def quoi. yàlla bu ne lii du am yàlla bu ne lii day am day am. mais pour gars yi gisee ko noonu quoi. waaw yàlla sax bay wax dara borom xel yi laay waxal. tey nag bisu version la tey sénégalais ku nekk ak di ngay di version bu la neex. mais da nga koy nangul nit ñi nag. ku nekk nag da nga koy nangul version am na ñu naan Boy Niang tapet la da nga leen koy nangul. am na ñu naan Boy Niang nangam da nga leen koy nangul. mais góor bala moo yëpp góor ñam ko. ak lu mu wax si signature bi yëpp. waaw moromal la góor bala moo yëpp góor ñam ko. gars yi ñoo jàppoon na Reug Reug sax mooy dugal médical. waaw xam nga ko meex rek benn instant xam nga tey xale yi sénégalais yi pour l'instant dañu lay yëndu. boo léegi mën nañu lay yëndu. maanaam dañuy am information. waaw dañ ciy profité quoi pour jëm la jaxase ak sénégalais yi quoi. voilà moo tax benn instant mooy loolu quoi. du ma di mais daanaka loo si mën a dégg ba dégg ko. incha allah si kàttanu yàlla far force dañuy bëree. ñoom ñaar dinañ bëree mu yéex mu gaaw dañuy bëree waaw. mais yow jàpp nga ni ki nga xamante ne mooy Reug Reug mënul yëngal Boy Niang. non mënul nekk wax dëgg yàlla moom. ak ñu Reug Reug di bëree. non du Reug Reug di bëree ak lu mu mënti bëree si àdduna mënul wax dëgg yàlla mënul yëngal Boy Niang. amaana tey mun naa wax tey ku nekk commentaire ñu la neex ku nekk waxee ñu la neex da nga koy nangul. fii Sénégal la. tey munoo wax ñëpp ànd ak yow. munoo wax ñëpp bëgg li nga wax. mais tey ko lu may wax rek ku wéet xam sa bopp. mais tamit ku wéet xam ka la man. mais am Reug Reug lu mu dajale moo ko moom de. waaw lu mu dajale moo ko moom. nangul nañ ko de. xale la ba xam nga càppaacoli bi. xam naa ko ndaanaan la. mais umpale nga ko tuuti rek. ndaanaan la moo tax ay ndaanaan rek lay àndal. ndaanaan la moo tax man la ay ndaanaan rek lay àndal. waaw ñu ko wër ñëpp ay ndaanaan lañ. waaw si laay profité di nuyu Kanji. waaw ni ku baax la ni ku ñàkk ñaan di wax di Kanji ni kuy def lu baax la quoi. na tey ko lu meex rek day jàppale jeunesse bi di jàppale waa làmb quoi. waaw di ko wax ni moom yàlla na ko suñu borom defal jàmm quoi da dafa def loo xam ne yombul quoi. waaw tey moom sama waay la damaa toog woo ko téléphone boo gisee ma si profité moom mooy président écurie Balla école Ligue Boy Niang. waaw mu nekk ni ko xam ne tey yow xam nga si dara man xam naa si dara mu nekk ni kuy dugal ñaxam si làmb. waaw tey nekk ni ko xam day jàppale waa làmb tey site bi nga xam ne mooy Thioker TV tey moom mooy sponsor numéro 1. waaw tey bëgg naa tamit mu nekkee ko tey fii nga xam ne mooy Ligue Motivation waaw mu ñëw sponsor. war nga ko mën a dox. waaw ndax tey noonu doole day am incha allah si kàttanu yàlla waaw.